Sen épices Habibi Touba Technoplus vie naturelle délices d'Éden biscuit Dimbaya Siweul.net Sunu Info ñoo leen gunge ci safaru Baye Cheikh. Pël Fuuta baa ngi naan Moodu Seex ëppal nga lool sa yeel yu weex say jubbu ak sa bët yu noox mut seexu mer jànni ko kay. Pël Fuuta baa ngi naan Moodu Seex ëppal nga lool sa yeel yu weex say jubbu ak sa bët yu noox mut seexu mer jànni ko kay. Ndereng ba jóg ne tey mu dóor ko noonu rekk Baye Seexu buur waat ci ka ram waa Kajoor boo ko xuree ma rey la tey. kii ma tuddee ka julli Ndar tukkeem ba sippi su naqar ñu boole ko gaynde ci kër buur def ko xar mu sedd guy lam daj Dakar ci néeg bu xat mayam nga tey ci lan la fat aw turandoom dammal la xat ngay tëb di mbëkk mel ni kuy. bu doon ne ak tayeef la sax nga war a muñ nooyal sa wax fii du dëkkub xeex ak a ñax kuy jéggalee fi ëppi may. dañ ñoo digal ñu set setal yow ay dërëm ngay korkoral yaag say anaanaas ci popel màggal gi jub na yaa ko tey. ci noona Pël Fuuta ba naan man mi bawoo Giney fanaan ci xuntu ngir jaay si banaan ci bis bi dooma ëppi may. doon taalibeb Sayxu Tiijaan teewul ma doon ku saña naan ci déeg bu gaayi Bàmba naan la gontu Màkka moo fi xëy. Tuubaa di baldan Amina ku ñëw fi coonam fàddu naa aarnoo la war maak Amina bul juum ba yàqi andi lay. ndax gan yi tax ngay setal seen bernde maay ki koy matal. bu doon ne tey fur wi amul mu am lu manqué yaa ko tey. pom ji nga tuur ak mandarin nam doxe daaw moo tax ba ren ma teel a ji ngir góobi ton ci suuf su nooy si neex a bay. Bàmbaa ñu gis bu ngir bisam waral ñu sol sunuy padam daan am ci koom yi am dërëm loo fas ci jëfi yàlla fay lun fas ci jëfi yàlla fay. Baye Cheikh ne mu tuubal ko waay xawma ne woon bii wàccuwaay lan am fi ñoom ñii xëy di jaay ñoo tee ba coono xaw ñu rey. baleel ta moytu yàqale ndax doxandéem buy taqale ngir nu safar gi kelkele ku lor ko def nga ay wure yi. dëgër tisee ka yàqi mbaar ren amatul puusal taxaar gaa yi setal ngir dolli taar bareel la fii nga soog a wëy. ndéem kër yi set na xel yi set xol yépp set na ruu yi set yàlla nañu am lu ñuy mébét tey sant Bàmbay sat di way. ndéem kër yi set na xel yi set xol yépp set na ruu yi set yàlla nañu am lu ñuy mébét tey sant Bàmbay sat di way tey sant rek bay sat di way. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sen épices Habibi Touba Technoplus vie naturelle délices d'Éden biscuit Dimbaya Siweul.net Sunu Info ñoo leen doon may safaru Baye Cheikh. ki Baye Cheikh la